xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. فيا عباد الله إخوة الكرامة الأعزاء الآباء والأمهات، نحييكم بتحية الإسلامية طيبة المباركة، ألا وهي نقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أهل التوفيق، وفقكم الله خيرا وسلاما وبارك فيكم وجعلكم من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. آمين يا رب العالمين. بعد مسلمولو مسلم كندولو مسلم كيرمالو سينيو كندولو بني ماندينغا كوندا fokata bula sikotewol mume be min gedan siñolti gedan badiwolti surwalu sererolu aniwol tanol mume be mbal be kontonda misilme ya kontondirola mbe ala danila subhanahu wa ta'ala atamiyen bendi jambi mun kammala l'islam ya kammala mun kammala min gedanna kebati namoro Cheikh Nasha Ahmad Bamba horomo kammala min keta rasulu horomo kammala alqur'ano horomo kammala bi alta kola wala mbendi jang ni horomol mum be kafo nyoma alama ala barko dinna dunya anil lakara nala kila horomo sabla dia mota jam fala bake kamol konton non doron ke jay ke tentu ila lonya nyimmala miyane ko be loru ngala dino kono ila lonya nyimmala miyane ko be loru ngala fanan sinyo ya kono katu ko mo na ku nyimma ke min nyanta je wala nyanta imari ya tentu hani man ku keno ay hani man fendi ala bari sa tentu bake kasate mol be konton ko nga fo nyami sinyol mume be alkalba ani almamba ngan najati o konton min kedam badi onte malan jamme mi yalon nako nabe be dendi o kukile onela fa tabarakallahu signoli ajay minno kanyanta hanintel man fellaje nake ba fana bijan min keta na alfa bati min bonnan kasamasi ka fay ko Muhammad Lamin jamme mba fana jeyla mba tentula alama be jambi adiyata nyibaki ayen sewo ayen kontani ay kacha min fana kije fa tabarakallahu alhamdulillah ala tentole mode benna shego kontonna na muallimo nakudamo min geda Sheikh Abdullah Sharani mba jeyla mba tentula bake mbe duwala si jawna ni jada mbe duwala londola la fala mbe duwala haraja la fala ke baya fanya mi place min bi bo warta bake amunda faydo to sintuba kola bintel nyaaba tele kan atele mun karam mo mati atele mun nako fana mo mebeti na nyolo ne do mondi mi ngeda na karam mo bati
Cheikh Abdallahi Sharani duno min be abulo kono biya semborta bake e malan jamme ya fo nyame mankora sambola bara ma koy rola nyinin ka moli amma koy bake comme mol ba kan nyamin sa kaf ke koto fo koto kenya kenyanto ka ma koy duno fala sa sambo sono ay fola sa fendi fana abulo kono parce que place warta bake bi momin bebe dendinga ala mimba tarbo kono mi talbol kono mi alna ko wolle be karaw nginina ala karambuto ala darato ha moro konto siata bake ko yatina foka ajay ka tentu bake yo ko nga fo nyamin kila sallallahu alaihi wasallama man ngol kam min fatela mum be kunte fewti e ala muko temmeda bi nyol lungdo le fe min yalon nako ala ya dinna walunala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa mauludun nabi sallallahu alaihi wasallam kila la muko lung o nyanta kila muslimo be shewolunati o nyanta ay muslimo mo be sola kalwa ko la ka kukije ka kufoje comme nake bal dalte ka ke nyame lonnal mi alne ko Cheikh Ahmad Bamba la kitabo ya karan jamal ya fo Ahmad Bamba fo aka kelenu ada molu suka kan fanan ada malum fana doya ya warandi bak fo ya fa ko na lum sita o lum wo ka ku dole dunda fatewla mi yalla nakane na mantaraji kon nabe o nyama mbe nyanta yakala wallah wole mbe sinan jang ka lum ka bunya ka cidi mandi fanan comme ya mar ñamenna ngaaje fana comme dalte ka ke ñamenna alhamdulillah kila fala hadiso ko ako man sanna sunnatan falahu ajrun wa ajrun man amila bihi wala yanqus min dhalika al ajr shay'un momane ku kendo je e yalo nako nyimu ku kendo lati inata bete ya soto ngani ya bete ya soto inata fanko soto nyin ko lefta de ngake mimbo ko nyon ko do sifa comme jammenyol ba kan nyamen ten wo mo palaso de ala ya mel naka warta bak ako jobe je jomu yalo nako mo ma dandu lalon fo ala mo man dafa na ye denge lay sembetele ni yake kon neen ko baaxu doon defé rek bo ba légui ci suba ngeen and ak seen site bi nga xamné modi atup xam-xam ñu joy fi nga xamné mo dama di yanna ñew fi nga xamné modi Tawfekh Bousso fekk fi nga xamne modi jamme mo fi amal gamu at ci nek rek mu ndiko dundal tay wax deug yalla war nañu jotante ci mom ay kàddu yo xamne ni jum ñuy dénk la ndax kat nit ki loy doxal at mu ci nek ñaan nga yalla am ca ak avancement ak yokute ak jëm ja kanam ndax olof dafa ne fo fareb dom rek delo fa saw loxo ndax nit ki lu mu jog diko def rek mu jaral ko at mu ci nek mu diko dund diko doxal rek sun borom amna lu mu ko ci xewale kon dañ ci gëna waxtaan ak mom gëna jallat ba ci biir rek kon dañ wax ak yow ñi nga xamne modi mo jamme ñu waxtaan ak mom kon mbokk jamm ñu ngi lay ziaré bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokku julliti mbokku talibé gannaaw buñu santé yalla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi santa ñepp képp ko fi teew ci bis bi ñu ngi sant ñu ngi gërëm di leen ñaanal jàmm ak salaam yàlla nag dara teewu ko sun borom moo ñu teewal fii daaw mu teewal ñu fii daaw jéeg ren tamit ñu teew fii moomu bëgg-bëgg sun borom la ak coobareem ndax su ko neexee duñu ko fekk te mënuñu ci dara ndax ñu demoo ñun ganuñ leen te defuñu dara bo yalla jëlene fi ñun liggéewuñu lo xamni ba loolu motax suñu borom bañu fi tamit kon sant nañu yalla ñu ngi sant diko gërëm di sant suñu wajur yi ñu ngi sant suñu sëriñ yi Sëriñ Babakarim Mbacké Mukabaro ñu ngi sant Sarani Baro liggéey bi rafet na kontaan nañu torop bis bi santante rek la ndax ki li mo xon ci suba ci yalla moy dogal
te mooy xool lu ko neex mu def ko kenn mun ci tus lii bu dee man la du am ndax awma doole bi awma kattan awma man-man awma xam-xam waaye yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ma jagleel bis bi kon yàlla mii def loolu maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm bis bi am nañu ko mën a lool ñoo ma ëpp xam-xam ñoo ma mu ëpp alal waaye defuñu ko yàlla rek moo bis bi yàlla man la ko may te loolu ku ko nangu na nga sant yàlla ndax loolu mbir sunu borom la nit nag boo nangoo yàlla mu def rek da ngay noppal sa bopp alhamdulillahi rabbil alamin bis bi santante rek la ndax borom dëkk bi maa ngi koy sant muy Serigne Abdoulahi Bousso gannaaw bu ñu ñëwee ci dëkk bi yaatal nañ ci dëkk bi lépp loo xam ni lu baax la ñu ngi ko am ci dëkk bi kon ñu ngi ko sant bu baax a baax ñu ngi sant doomam bu baax bi moom tamit bis bi bay na waaram mooy Serigne Jili Bousso gannaaw loolu ñu ngi sant rakkam bu baax mu tudd Serigne Mbacke Bousso sama xarit la sama wollere la bis bi taxaw na ci bu baax a baax kon ñu ngi sant sunu jigéen bu baax ñu ngi tudd Ndéggey Espagne bis bi def na ci ñàkkam lu bare ñu ngi sant bu baax a baax sunu xarit sunu doomu ndey mu ngi tudd Modou Sour Italie bis bi tamit moom tamit taxaw na ci bis bi lool def na warukaayam nit nag ku la defal lu baax danga koy sant ndax bis bi boo ci ñu tànk fi ñu ngi sant ay nit lu baax la def moo tax ñu ngi sant kon man ku ma def lu baax ma sant la maa ngi sant Modou Sour bu baax moom tamit bis bi jàppale na si bu baax a baax maa ngi sant Sadio Mané policier secrétaire Ndama maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm bis bi tamit dugal na loxoom bu baax a baax gannaaw ñu sant ñun ñëpp ñu ngi sant sama xarit sama wallere sama doomu ndey Cheikh Fatou bis bi taxaw na bu baax a baax def na lu ko mën lépp def na kon ñu ngi lay sant ñu ngi lay ñaan jàmm ak salaam yàlla nga teewee ay ndegam déwén ci kattan suñu borom subhanahu wa taala gannaaw loolu ñu ngi sant sama xarit sama wallere Cheikh Mbodj taxaw na ci bis lool see nag daf maa bëgg daf maa fonk kon maa ngi lay bàyyi ak yàlla ñii yore jàmm te du ko jeexal yàlla defal ak boole doomu aadama yëpp maa ngi sant passant mi mag la waaye dafa am fu ma teg nit nag su amee fu la teg mooy déplacé fekk la sa bis bi en tant que kilifa la kon ñu ngi lay sant Pago mi tamit dégg naa sa kàddu rafet na neex na ma li nga wax noonu rek la demee ku baax moo mën a wax loolu moom baaxam su la neexee loolu rafet waaye li nga ni wax nii tamit loolu nga gis bët lu mu gis loolu lay wax kon sant nañu la bu baax a baax yow tamit sa kàddu suñu kilifa wii laa daan jógee na depuis Casamance ñëw fii teewu ci bis bi kon ñu ngi koy sant moom tamit bu baax a baax sama xarit sama wallere soine ñu ngi lay sant yow tamit déplacé nga defu nga tout nga ñëw ci bis bi kon yàlla na yàlla déggal sa taxawaay ci kattan suñu borom subhanahu wa taala gannaaw loolu ñu ngi sant Sara yi Baro ndax alquran moom lu mu wax rek bu jàngalee rek moo gën ñëpp kon moom jàng na jàngale na kon bu indee ñu nekk ci daara bi mu ne ñëw leen ñu teew ci bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun mënuñ ko fay waaye damaa bëgg su leen ñibbee ngeen waxal ma ko sant naa ko gërëm naa ko yàlla mi yor fay yàlla suñu ko fay ci kattan suñu borom te ci teewaay na ngeen demee ci kattan yàlla jigéen waa Tawfekh maa ngi leen sant yéen ñëpp gis naa seen taxawaay tàngoor tey lu mu am ñëpp xam na tey tàng na waaye bàyyi ngeen seen lépp
jigéen yi Tawfekh ñu ngi leen sant yéen tamit ndax boo xoolee tey nu mu tàngee kenn ku ne ñun ñii di nekk ci léegi bi sax jéggi nañ tàngoor kon ngeen nekk ci waañ bi togguñu añ bu neex ñëpp lekk ba suur naan mandi dara tax leen ngeen def ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ngeen def ki ngeen def nag moom yàlla na ngeen def ko ndax kooku moo mën a fay ndax yàlla moo ko bëggal boppam te moom dong moo tax mu am lu mu am kon gisam su leen si sonnee yàlla na leen jàppale yéen ñëpp képp ku fi teew ci bis bi ak ku fi ñëwul ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak salaam maa ngi leen waxtaan bi ñu sore ndax timis jot na ba pare waaye maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sama rakk yu baax Bakary Diémé ak El Hadji Biye Diémé mbaali ɓe kon ɗon anin fama e kahmiye El Hadji Mamadou Diémé a fananata jam en somandana ñewna fi kon min ko sant min ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu yàgg suñu kanam yàgg àndaam ak ñu ngon yi soxnam boo xam ne teew na ci fii mu ngi tudd Fatoumata Iraja ñu ngi koy nuyu bu baax sant ko bu baax maa ngi nuyu sama soxna nag sama soxna Fanta bi yàlla na dimbali ñu yàgg yàlla may na solo bu sama njaboot maa ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw kay jërëjëf ci Diémé kàddu yi am na solo am naa di yéene ak sa sëf tey ku dégg rek ñu ngay ñaanale ñi nga xam ne ñoo di dëkkandoo yi mu ne jàmmale du yéen ñun ñëpp rek ñaan boobu yàlla ko sama ñun ñàkk si wax xarit kon bu ko defee rek ñu ko baax daan defee ngeen ànd seen si xam-xam àndoo leen dëgg bi rek booba léegi ci ngoon ba léegi nekk ak yéen bàyyi ko nga xam ne moom moo ci mën a nekk xam ne moo di nekk si jàmm ak li nekk rek xam ne jàmm ci loxol dafa jëm si kon rek tey bokk rek daal koy waajal bu fekkee rek ñooy liggéey bu xam jàngat xasida yi nekk ci biir rek bu defee rek ñu gën a wéy liggéey bi kon bu ko defee ñu toog ñoom ñu gën a la ci kanam incha allah